sëñ Ndiaye tomb deel nag kenn la woon ndaxte yorutoon benn kanam boo xëyee tey mu xees subaa dafay ñëw soo xëyee tey kanam gi day mel ne kanamu gaynde subaa mën naa yoraat geneen kanam mustan lekkit ñamu cin gëblin lay toggee li muy lekk yàpp boo ko dee togg danga koy jël baxal ko ci ndox mi ba mu bax nga seppi ko jël gën dëbb ko ba mu mokk nga defaat ko ci gëblin bi togg ba mu ñor te yekkal ko mu lekk bàyyi moon rek waaw toogaay bii nga gis saa su ko toogee buntu poroxan la buntu maam ma jaar ci poroxan at mi jumaa ji yeggee la toog ci kotu dugg ci biir juga dugg ci biir jaay jàkk tey toog ñi buntu bi rek bu toog fee mbooloo mi wër ko nag mbooloo mi moom ko seer rek digg nga ci moom baax seer dikk yegg ci moom mu toog ci rek mu ci toog ci 10 heures dégg nga ba ci yéen ci bëccëg nit mu toog li mel ni moom du soppi jotaayam de bu toogee du soppi jotaayam daal dana rap rek ne ma def mu def ko ci buntu bi ñu wër ko noonu bari nit ñi bari nañu lool ku kuy seer rek dikk nga fi moom bari na ñuy sikkar di sikkar ba éner ci bëccëg dégg nga loolu wax 10 heures ci guddi na éner ci bëccëg léegi ñu modif nii rek te xam na ni boobu waxtu waa ngi bëgg a jot te booba la jumaa ji segg naka ñuy def nii ñëpp ni gorob sukk mu leen waaw leen góori waaye man nag fu mu mës a nekk ci kaw bi nga xam ne ci moom dara ak léegi damay woon ma toogal nii ma toog fii rek mu ni waaw góori waaye ba mu ñetti yoon mun naa yéen kat seen fund sikkar bi bii topp naa ko bu mu dugg aras